Salaamaaleykum Koura Macky naa def Macky maa ñëwaat naka yitte yaa ngi ci jàmm Koura de man dama bëggoon di ñëw waxtaan ak yow am nga 2 minutes ci sa temps am nga merci Koura wallaay asim man bi ma la gisee bu ma la joxob ba gis la ci benn buñ ne maa kii député la du ma ko gëm Koura sa yel sew nañ Koura yaa ngi fayeeku million Koura million yi ñu fay député yi ñu la ciy fay Koura mënoon ngaa jënd fonde mënoon ngaa abonné ma xanaa seen koñ amul maire fonde yow tamit nag Koura Macky wallaay asim bu fekkee seen koñ am na maire fonde man sax boo bëggee ma fayal la ko waaye wuy ma dangaa monte as xanaa parce que sa yeel yi ni mu sewee ak li nekk ci kaw noonu proportion amul proportion àndul tolloowul wallaay asim Koura Macky moo xorom rek ku la jaay greffage Koura Macky sa greffage bi ku la ko jaay ñàmpe na greffage bi moom seerul moom mooy yan la yu 3000 yi nga jënd Koura greffage 3000 yi moom nga jënd wallaay asim Koura Macky sa sañse bii ngi mel na ñeexu dama daa rek laay way ma waaye yow Koura Macky pour dire vrai entre nous ma déylu ko bu njox ñu bari bañ koo yëg bi ma la gisee dama yaakaaroon na Kouthia mooy topp madame ngir Viviane Wade yéex na la xame wala asim yéex na la xame Kouthia da bi mu daan toppaloo madame Viviane Wade yéen ñaar kiif ma laaj la Koura waaye yow bi ma la gisee noonu avant ñu lay xëpp ndox meeg yooyu meloon na woon ku mel ne kuy xàll naan nii di xàll mel ne président yi ni ñuy def Koura yëg nga succès de ma wax nga dugg ci biir patriote ci biir manifestant yi naan dangay xàll di def nii ay loxo laay ay Koura de bu ma la bañu woon offensé wala ma def outrage à magistrat ma ne ba ngaa fàtte di génne grain yi bi ngay tux yaa mbaa gi Koura Macky laay kon ku la ba woon nga xeex Koura sa fitu gaynde wi man de sa fit wi ma yéem waaye nag noonu nga mën a mel jigéen daa am jigéenu jayre xam nga leen mooy jigéenu jayre jigéen yu pànk yooyu nga xam ne foo leen fekk xeex xuloo ñoom loolu rek lañu doon leen di doy yow fii ne nii sa liggéey kenn du la wax defoo ko yaa ngi def li nga mëne yaa ngi xuloo yaa ngi xeex yaa ngi xaste dégg naa la it ngay wax naan Ousmane Sonko di wax lu teg lu bon ci kaw xanaa xalaatoo yàlla suñ borom bu la taxawee laaj la na la loolu dëgg la di nga ko mën a tontu ne c'est vrai di nga ko mën a prouver di nga ko mën ba booba Koura moo xorom wuy ma nag Koura yow tam del entraîné nag wala nga abonné fonde sa yeel yi am nga def ci dara yaa ngi mel ne kuy doxee ay loxo asim Koura Macky Sall moo xorom rek yaay